dalal ak jàmm ci seen bii di Albasir TV ñi ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi te partage vidéo bi. asalaamaaleykum yéen ñi siiwul seen bi di Albasir TV maa ngi leen nuyu te leen ziar bu baax te di leen dalal jàmm ci seen bi. tey nag dikk nañ ak tiis ak naqar ci li nga xamante ni moo xew sin mbokk sin dëkkandoo sin mbokki jullit yi nga xamante ni ñoo dëkkee fee ca Maroc ci ginnaaw démb ci 23h bi nga xamante ni seen suuf si tàmbali na di yëngatu ban mën a wax ni am na ay bakkan yu farot bilan bi nga xamante ni moo ci mujj 820 morts maanaam juróom-ñetti téeméeri nit ak ñaar fukk faatu nañ ci waaye itam 672 ci ay nit am nañ ci ay gaañu gaañu maanaam juróom benn téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar ci ay doomu aadama maanaam gaañu nañ ci mu doon mbir mu tiis ba sànq sax ñi ngi jot ci benn mbokk moo xamante ni ab sénégalais la démb mbir mi di am dafa jóge woon ci maanaam deuxième étage daal di tëb mujj na ñàkk ba kanam ñuy ñaan yàlla jéggal ko.